yem ci yow maa ngi nii xool dama doon fomp karo nii yow moom fi nga liggéeyee moom bakke na moom kon fi nga ne maa ngi fii laa nekk ni di xam nga rek alhamdulilah barikal ana waa dëkk ba ñëpp a ngi fa mbaa ñëpp a ngi si ñu ngi si jàmm jàmm ana yaay ñëpp a ngi fa ana baay ñu nga fa barikal alhamdulilah an sama ginaar gi ganaar gaa nga nan laa ko tuddee woon sax waay ganaar gaa nga Seynabou Seynabou yow moom da ngaa mën a tooñ rek ay xaar Seynabou laa ko tuddee woon xaal yaa ngi nii waaye gis nga maa nekk nii rek yow moom yaa ngi si jàmm moom yow léegi da ngaa jeex sax xoolal seen liggéey moo xam sonn rek xam nga tookëree la nga fa bàyyi woon rek waaw sonn rek moom xam nga dafa xaw léegi xam nga ni ñuy def waaw léegi dama bëgg ñu dugg ci biir dëggal yaa ngi dégg dëggal comme que naaj bi dafa tàng waaw mën yóbbu la may la ndox nga naan ba pare boole ak sama patron loolu moom dina ma gënal moom dina ma gënal nañ dem instant naaj bi dafa tàng tàng na lool nañ dem tàng na yaa nekk nii maa ngi nii rek yow moom da ngaa war a tooñ yaa ngi nii rek maa ngi nii rek xam nga ne maa la raw alhamdulilah alhamdulilah mais yow sa kii bi war na changé léegi xam nga lan la ñuy def naa la yebal ci bës waaw wala non bàyyi ma jël après comme ça ma changé la mais sax xam nga ne dama la mere woon bu mu waxee nga dégg waaw mais yow xam nga yow chaque jour dañuy wax yow ngay sama xol du ma la dégg. mais man démb gis ko ay sama xol mu nekk rek koo waxee rek ma dégg. booy xool sa mère ci la mais tamit man maa ci war a ëppale parce que bientôt da ngay ñëw ci kër gi. mais xam nga sama yaay yow sama yaay du ma la ko parce que xam nga ko bu baax. ah yow moom da nga xam lu ma neex rek nga di ko def. bu ma ko defal du ma koy. moom mooy yàlla. salaamaaleykum. asalaamaaleykum. Papi. ça va. ça va bien. yaa ngi si jàmm. waaw sant nañu ça va sëñ bi ça va alhamdulilah. Papi kii sama xarit la. ah sa xarit la. waaw ñoom boobu moo fa dëkk ba. ñu nekkoon woon dëkk ba. si sama xarit bu baax la de ndeysaan. waaw léegi nag mu doon parce que kii nii. dafa doon ñëw fii di wër fu ko yàlla def mu dajeeg man fii may fomp karo yi. waaw xam nga maa ngi doon fomp karo yi si biti foofu. waaw waaw. léegi raxas fomp naa ko mu set. léegi nag mu ñëw mu ndeysaan dafa bëgg liggéey. waaw dafa bëgg ma ne xaaral ma dugg ci biir. boole kaat meer. waaw dafa lu rafet. ana meer mu ngi ci biir. waaw mu ngi ci biir. léegi maa ngi dugg ci biir. boole ak sama patron. dégg nga. waaw mais na nga góorgóorlu ah. waaw waaw. booy man xaalis dafa ma jaaxal quoi xaalis man mënu ma ko comprendre gis nga ni muy waxee. te booy mënu ma ko comprendre ba léegi. benn affaire la. non non man kenn tubaab yi ma ka ñuy gis. man de jaay ji rek daal man tubéyam ji nag ah depuis ba mu fiy door a ñëw ba léegi. kii tayal bi nga liggéey est-ce que mu ngi dund. nu muy màggee. di dem ci tailleur yi ñu ko yokkal. man léegi dama yaakaaroon ne dina changé mais bu ñëwee ba dama ndax dina changé. mais nag ñoom dañuy fonk seen culture. te nga changé aw bi nga xam ne moom dañu fonk seen culture. mais boo yow soo ñëwee moom waaw. suba dama bëggoon dem Liberté 4 ci Fatou xam nga dama koy gis. mooy xam nga ne Fatou Faye dama ko demoon seet si te ba léegi dema boo fa. nag ci loolu ñëw ñu ànd dem rek. ba des fois moom ay may proposé wu am ba pare. waaw mais coow ci léegi suba nga programme pour ñu def. waaw suba woo naa ko fekk ñu suba. ban heure. suba ñëw dañuy yenn ji. léegi xaaral Sini. mais est-ce que yéen mën ngeen ñëw programme kii accompagner pour ñu seeti Fatou Faye dem. demain ban heure. ban heure matin bi rek ñu yenn ji. non maintenant ban heure xam nga. non 11h rek ndax ñu teel a àgg. xoolal yow xam nga ne tey la samedi te man moom mooy loolu il faut ma yéeg. mais yow nag moom. xoolal coow jibul man foo mënti nekk dinaa la woo. léegi nañ ko programme rek ba midi daal mën naa leen a programme midi bu la bëggee midi ma ñëw. waaw ba tey rek ba tey. mais de toute façon man daal dinaa la woo quoi. amul solo ñëw xam amul benn problème. xam ma ñëw incha allah kañ mooy loolu. tàmm ngeen programme seen programme ba pare ñu toog di leen xaar suba moom bëgg ñoo toog. yéen itam xam ngeen bu booy programme nag moom lay demee ñooy dem. yéen ñi lay comprendre rek. loolu ñooy dem. waaw. kon yéen dem kon comme yéen a woote kañ xanaa nag bii moom mooy loolu. yéen day normal ngeen ngeen teel a pare. kontaan nga. gis ngeen teel a man moom loo bëgg rek fii coow jibul quoi. waaw tey c'est vrai xam naa bu dee wàcc maa ngi nii juste dafa dee ba pare toog nii après portable mu sama portable sonné quoi waaw c'est bon waaw naa la xaar kon demee ba ay 9 heures tout ça boo ñëwee di dem voilà merci waaw ciao merci beaucoup ciao. waaw waaw c'est chaud tàng rek def na merci. day mel ni jiw bi sax. waaw man xam nga dama sonn nag. ah c'est vrai bisaab bi baax na si tooy. trop fatigué. waaw kii bi baax na si tooy moom bisaab bi baax na si tooy. ça va. ça va alhamdulilah. ren aussi macha
allah neex na quoi. kon li nga bëgg rek laay def li nga bëgg rek laay def. Ça moom j'aime bien parce que aussi non seulement day indi fatiguement mais daf da lay déstressé quoi. moo tax nag ma defaral la ko ba mu paree dee xew. waaw mais au fait Kumba mais man moom anam man de léegi la génn. mais Kumba yow mën nga chaque fois su ma la laajee mami nga ne mami léegi la génn toute la semaine su ma fàtt su ma seetloo bu baax man mu ko teg bët je viens la nuit je la vois pas le matin su ma ko laajtee dem na mais moom xanaa du toog ci kër gi. man de daal sori ñu ngi dem si kër xaritam bi kër déggee. xam nga lan laa bëgg nga xam léegi sonaluma fii sama kër mami dafa war a toog et puis yow éducation xale bi yow la yow naka nga bëgg a muuroo def sa yi ba pare di seeraan xale bi ah l'autre jour maa ngi wax ci col gi mu sol léegi nag mënatuma ko gis sax far ah sama benn doom mënatuma ko gis quoi je ne comprends même pas yow kii bu toogee yow la war a toogal éducation yow la war man li ma mën mooy dem uti indi ah. Nijaay li nga wax yëpp dëgg la waaye mami yow lépp lu nekk si moom suba ba sa ngoon fukk yi benn yow la ndax mami su ma waxee daal si kaw nga daal ci sama kaw fi mu nekk nii nag mu ngi léegi affaire bopp na la ma bëgg ma continuer. mais comment affaire bopp nga wax ma la koy sib yow laa ko war a sibbi kay ah mami sama doom la mais yow yaa war a veiller ci moom mais bu ñu waxee nga ne ma kër ñoom ndéegi man ndéegi dama ko mës a gis sama kër ah da nga daal ba pare. defar naa ko. voilà damay tëddi quoi. waaw loolu non non merci je vais me coucher moi. man mami su ma xamoon ne rek nii fitna ji la may indi ma xoj ko mu dee sax man ma xool ko parce que man mami fi mu nekk sama dugub ak moom si digg dëkk bii dee sax moo ma ko gënal man xale bi nan laa ko nar a def rek ah defe nga ne lii jàmm ah waaye dama ko wax maman kaay jël bagage yi nga yóbbu ko foofu si biir. nday yow foo dem yaay damaa demoon kër ñoom seen na yem solo moom la jëkkëram bi jóge États-Unis moo taxoon ma dem fa moo tax kay man laaj daw ni ma da ngaa génn boo dematee ba deel toog jigéen day toog ci kër. yaay xam nga ne yem soo daa xew la ne maa toog Amérique yéeg avion yi. waaw ba fii. waaw may na la xaalis mbaa. man xam nga ne xaalis yóbbu ma ko ndax jabaram sama xarit la bu ma bëggee léttu damay léttu lu ma bëgg soo ba ngoon dama koy defal man de bu doon man ma ñaan ko xaalis Amérique nga xamante ni ku fa jógee jamono yi toll man xaw ma kañ laay dund sax man ba dem Amérique avion yi yàlla baax na. tanta waxoo dara ci añu tay bi xanaa neex. neex na man na ba ma añee ba tey maa ngi nelaw léegi neexaay bi parce que li ma lekk dafa bari. man yow de li nga togg tey jii sax xamu ko. léegi moom maa ngi daa neex de waaye bi may nduggi marché tuuti màgget ñi bis tuuti rek tante ma oññeeku ëpp naa wax la xew. déggu ba leen bay dugg rek ma taseeg suñu dëkkandoo yi ndey asugay mu naan ndeew faalew ma ko ma xool fee gis nga noonu la ñuy def buñ xesee ba dugg taax yi nii dañ lay jéem a xool buñ la xamalikoo tuuti rek dem ak dëkk ba sosal la ñu jël si la da nga nekkaat ci tool yi di bay te man loolu bi sax boo gisee sa waa seen waa dëkk da nga leen a war a nëbbu ndax dañ lay catu. dëkk ba sax daa neexul cere si macha allah gis nga bu ñu mosaan a xëy nii sama yaay yi yee ma ndeew ba ma jug mu jël cere ji def ci bool ñu jël ndox mu tàng jël ak tuuti xor seeyal ñu lekk bu bëccëgee ñu defaat noonu ngoon gi nag ñebe rek la ñuy def moo tax bi ngay door a ñëw cere si ba kenn xamul lu may sa yaram yëpp cere la doon xëy yaram bi de boo ko mosaan a laal sax doo ñu cere day génn waaye baax na yàlla baax na. ba pare tante seetlu woo ma bi may doog a ñëw saal fee rek laay foofu kii rek laa ragal kan kii boo duggee si saal bi rek départ ay li kaw a gi may rey. boo waxee balee ba de fee rek laay fomp de ci buntu rek génn dem xanaa da ngaa foogoon day dund. damaa yaakaaroon day mate day dund laajte ko benn bis daal xawma lu ma doon def rek ma paquet solu daal ci kaw mu nooy nit ma ni man ndekete li ma doon daw lépp dund yow de xaw ngaa dee. kii tal dama ay fan boo duggee si saal bi dara du fi baax kii waaye léegi de dama koy defee moom bu baax am na kuy sone yow daa am kuy fa xam nga jamono yooyu bay ñëw tante fii laa doon bëgg a fanaan ndax ni mu nooyee nii waaw dama ubbil kooku ñëw xanaa ma ñëw tante ay man deewul. Tante Mariam
macha allah ma ko solee moom. maaleykum salaam. ay waay rakk sama waay sama rakk yaa ngi nii ay waay rakk sama nag moom naa la sama man gaa yi sama tànn bi naka def daal maa ngi nii nam naa la ne kii du ma def toogal ne du ma ke toogal ne kii du defaate dara toogal du ma def naka def ma rek naka def nam naa la yow sa tànn bu dajee ñëw sax yow doo ñëw billaay yow laa gën a namati sax man maa ngi fi rek de ay waay maa ngi fi rek rakk sama li ma doon tiisoo lépp yàlla indi na ka tey ndax heure boo masaani ñëw sa kër ga gis fa xaalis tubaab fa kàlla macha allah xam nga xaalis rek na muy def sama kër ga rek heure boo ñëwee nga naa maa rakk sama kañ la xaalis dem dëkk ba utal ma booy kañ lay dem dëkk ba utal ma booy yàlla indi na ka tey mu ngi nii nuyoo ak moom Demba la tudd Demba nuyoo ak kii sama rakk la Demba na nga def maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah bokki fa maa ngi bàyyi ko fële nag gent gentam naka waa gent ba baa ñu ngi si jàmm alhamdulilah bismillah man de xéewal ay li ma ko yàgg bëgge fu ma toll naan sama jànq bi bu amoon ku koy dimbali ci kër gi xam nga liggéeyu kër gi tam dafa métti kenn nit mënu ko lii de moom xéewal la lii daal moom xéewal rek bu yàlla indi la waaye daal alhamdulilah rabbil alamin na dalal jàmm bu Ramatulaay ñëwee nu bokk toog waxtaan bu nu waxtaanee rek nga nekk ci kër gi ndax dama boobu ba léegi moom tamit mu ngi ut naan maan waxal sama tante mu utal na ko mel ni booyam bi comme yàlla indi na lii kay xéewal la bu soobee yàlla bu ñëwee rek nu bokk toog waxtaan amul benn problème te kat xaali nee na ñoo bokk benn koñ seen kër yi jàkkaarloo nii ñoom ñaar ñoo bokk benn dëkk kon kay bokk lañu tax dëkk bu yàgg bokk la moo tax ba mu ñëwee man ko aw ma benn toogaay kay nañ dem gaaw waaw ndeysaan loolu kay moom wax dëgg yàlla dama say kontaan lool waaw ndax ndew tamit jàmbaar la nangu naa liggéey waaye nag xam nga tamit am na yoo xam ne tam manu ko du dëgg loolu daal moom daal mel na ni daal egsi nga mel na ni daal fi mu nekk nii yaa ngi sa kër daal bu ramee ñëwee daal lu bokk toog waxtaan rek dafa toog ci kër gi rek jàppale ci kër gi Demba damaa bëgg kër gii bu fi am benn problème kii maag moom ñoo bokk ndey bàyyi sama rakk la damaa bëgg kër gii nga def ka ni comme sama kër gële bu neexee yàlla de doo fi am dara lu la naqare dégg nga waaw moom dinaa taxaw bu baax a baax bu soobee yàlla rek non bu loolu weesoo dama bi may ñëw ci benn watkat nag fa laa fanaan léegi bi ma xëyee doon génn ma dénkoon ko sama bagage léegi nag dama bëggoon a yegg foofu comme ça ma jëlaale bagage mën a ñëw yegg si kër gi daal waaw loolu amul benn problème boo jëlee bagage yi boo ñëwee rek ka fekk fera ma sax mu gën a toog waxtaan waaw ndax moom daal mel na ni rek yaa ngi ci kër gi moom kon nag wax ka sama ñu demaale maag moom comme day jël bagage yi ma àndal moom waaw dëgg la fi neew ma toog loolu amul benn problème soo ko jëlee rek nga ñëw egsi si kër gi kër gi sa kër la bu soobee yàlla lii kay xéewal la waaw kay jërëjëf kon ba ci kanam incha allah ngi dem ma rek waaw kay kay mënoon ngaa doon waxtaan ba sa kanam kan nag xale yaa tax dama laa nam ma nag xale yaa tax doy na waar de mënoon ngaa xaar ba sa kanam lii de xéewal la sunu kër gi ni ndew sonne woon boobu ba léegi lii de ndew xéewal la li nga am ko la jàppale si kër gi tante man sonn ma woon dem tante man nekk bi ma nekk ci kër gi ak ni mu neexee xanaa li ma doon def dalaa neexu ay bañ a neex tante gis nga sama ji moom neexuma benn yoon kii moo nar a yàq kër gi déglu rek tam fi mu nekk nii lay def dañuy ñëw andil la koo xamante ni day ñëw xatal la te man damaa yaatu woon ci kër gi amoo fi benn problème aw ma ko fi tax kenn du la fi xatal bu xesee ba dugg laa wax sama lekk day wàññeeku di nga lekk ba suur nag bul am benn problème di nga lekk di nga naan di nga añ di nga reer di nga njaboonal di nga ndékki ñaari yoon rax si doole gis nga ñu góor ñi te mu ñëw jéem may lambatu lépp a ngi ci biir yow moom du la lambatu sama doom nga amul problème kii xañ moom laa xañ dara tante lenn rek laa lay wax tey nag yaa ngi may doog a gis ma mer lu leer nag laa lay jéem a wax gis nga kii bu duggee ci kër gi jéem maa xool beneen bët wala mu may jéem a siis dama jéem a xañ ay njoganal ak yu kenn xam dinaa paas dellu ba dëkk ba te dinaa ko yàq tànk ndew yaay sama doom dinaa ko yàq ay ndew yaay sama doom bul def lii nag bul mer ba mere rek du baax si man nag waaw papi waaw madame yow mbaa wax nga sama yaay ne ko suñu postole bi dañuy dem oto bi la ñuy yóbbu de
fàtte woon naa ko de. ah maman yow it barki dem tooguñu fii ma ne la Fisco ñoom Marème bi. ah waaye kat bëgguma ko yor oto bi te mënu koo dawal de. ah yaay nag yow da yow ba léegi da nga ma jàppee xale yow ah mais su ma mënul dawal yaay ba heure bii lan la ñuy wax. man sama xel daa dawal si loolu pour nga yor oto bi dem. ah yaay nag na sa xel dal mun naa dawal de te moom lañ préféré yóbbu samedi la kii bi. ah kon baax na nga xam ne ngay def de. noonu moom sa xel na ca kii yow moom bul am dara looy kii ah. tuuti bul am dara looy kii. waaw ma dem ana Aïcha. Aïcha daa mel ni waa Aïcha mu ngi ci biir. Aïcha Aïcha Guèye. kaay Aïcha noonu fa ko léegi nga dem boo nga xëyee ba léegi yaa ngi liggéey yow it demal nga teg ba léegi nga ñëw toog fii. ah te waañ bi rek laa nettoyé léegi ba pare. ah Fatou oui maman. dama bëggoon bu subaa ma bindal la chèque nga ànd ak Aïcha ngeen dem banque ba demee nga retiré fa 5000 francs la defee nga jaar si bàjjen fukki junni nga jënd ko si yére fukki junni si des nga ànd ak moom nga wan ka ni nga koy yóbbantee ndax bu ëllëgee mu mën a xam suba. suba. mais maman man dama bëggoon a génn. génne. waaw dafa am fu ma programmé dem de. ah déet defal li ma la wax pare mu. waaw mais doo ko booleeg Marème. yaa bàyyi ma dem. déedéet Marème xale la. li nga mën a lijjanti Marème mën a ko lijjanti. waaye xale ba ci lan. déedéet daa mën a tànn bàyyi rek papi demal boo demee ba ñëw foo bëgg a dem nga dem fa. demain matin. waaw. waaw am problème. ah mais moom na teel a xëy de parce que man midi dafa am fu mu war a dem. dina teel a jóg bu soobee yàlla. am problème. incha allah dina teel a jóg. nan ngeen a bàyyi ma dem de. déedéet. yow da nga si li ngay def. ah foog ma defaru na. kon defaru man laa tax nga yegg fenn fii. dinaa defaru de ndax ki nga ci mi dafa def ba mu baax xam nga lu may xaar. ki nga kii xoolal sa cat si moom yow laa la almal pour di wax waxal de yàllaa ko liggéey pour man du pour keneen. kii si boppam moo soof bu ñu demee dañ koy xaar. kii te di xaar moom ba fi ngeen di xaar tey. yow li nga ko ci yëpp mooy loolu. benn ngeen sama jiin bii lu ko tuddee costume bi sañ si ba mu baax. mënoo dara yow boobu dem toog dafa naa la waaw mu ngi doon xam moom dañ ko kii ci man te loolu mënul. waaye yow la ñuy xaar foo ne. sa yaay moo la yónni. te moom xanaa amoo rakk bu jigéen bu sa yaay war a mën a yónni. gaaw yow la ñuy xaar yow rek yaa des de yaa ngi tardé. waaw ok ci kanam ok. papi de ma doon boole yaay moo ko yónni. yaay ma ko jigéen waaw. moo yamba. papi dafa soof yaay mën a amul am papi papi si amul moo yamba man xam nga ne du ma nangu ma teg sama business. nee na ko tagga. man ni amul ko jigéen ñi. maman maman yii da war a kaay. heureusement ba ma yaay mooy yaay bi mel yaay ko sax yaay ko yow sama body rouge bi ma tegoon fii keroog nga rangé ma yére yi foo ko rangé gis ma ko si amaat bi. dama ko doon rangé léegi nag ma gis ci benn tache bu noir ma di ko fóot mu laa eau de javel. waaw man jommiwu ma yow bu la fóotloo yow boo gisee tache bu noir doo ma xaar bu ma ñëw man mii borom yére bi yow lee tax sa dara sax ma ne danga mën a yàq comme golo. dafa am tache bu noir rek ma di. ma ne nga may ma sama jàmm laa la wax ni bu ma xale fàtte neexuma dégg nga baax ne ma la mu ne jéego sama kanam boo ko gisee tekk xale bi ndaw fekk ma xam jëmbal génne sama néeg ca waaye waaru woo yow ci dama yaakaar ne doo jëndati ko may xanaa. yëpp na ma ne dama maye may ba sonn ñaamaa la bàyyi leen yow man mi daal di moom nii rek la ñu kii xale la. waaw ma loolu jiwani béy wuñu yónni yow daal amoo métier seen kër ndax soo leen xëyee da ngeen di lambar lambari rek si kër jàmbur sama yaay dafa am jàng. ah sa yaay dafa am jànq ba yow waroo liggéeyal sa ndey ah xam nga lu ma la yëgal na nga toog seen kër dégg nga li ma la wax. war ngaa bàyyi sama yow xale bi fi bu ma wax nga di ma toog de dégg nga li ma la wax moom dara ah et puis yow sax fan nga jëm liberté 4 laa jël damay liberté 4 yow mami am nga jom bii sa papa lu ma yekkul fii amul may wax nga naan liberté 4 nga jëm yow kan nga tàggu ah sa tànk du génn si kër gi du dégg nga li ma la wax dem ak jàmm ah dem ak jàmm may wax nga di ma toog damay dem ah dem moom dama koy def na solu naa ba pare yow looy sànnee loxo yow yaa ñàkk fayda yow sa moroomi góor ñëpp nga dem di daal seen doole yow nga topp jigéen ñi yow daal nii rek yow da yaay kasara maam yàlla yow amuloo sa waajur benn njariñ nii rek ngeen di def waaye yow maa ngi xaar ba xam ndax di nga génn kër maay dem ak jàmm solaa
man kii daf may di sopp. yow dinaa la xamal ne pour ñu ñëw fii sa yaay dañu xas moom moo du nekk man de li ma bu naree am dootuma ñëw damay toog suñu dama bëgg a na seen xel dal da ngeen di dem man naa ne da ngeen di dem da ngeen di dem yëngaluma sax dem moom dañ koy yëngaluma sax parce que man xam ne lii dëggal na sama der man léegi xam nga lu ñuy def xaaral ma dem si prêt à porter balaa papi di ñëw ndax man fa am benn bouche bu ma sol ndax man rouge laa sentir pour sol ko tey ba damay dem ah xaaral balaa papi di ñëw rek ma ñëwaat waaw dafa nga yàgg léegi léegi rek dafa Badiane. waaw. naka mu. ça va. maa ngi ci liggéey bi Idi.